yéen ñi nga xamante yéen a baaxoo di suivre Sekhawgui TV tey nag ñoo ngi seen plateau kër gu mag nag ku ne xam na ni lépp a ngi ci tey nag ñu tànn ñaari actualité rek ñu waxtaan ci rawatina mu doon actualité lu jëm ci wàllu murit nga xam ne ñun moom ay taalibe lañ suñu lépp di sëriñ bi suñu lépp di dëkk bi kon mënuñoo jéggi loolu ñoo ngi ci dalal ak sëñ Modou Ndiaye sëriñ Ndiaga sëñ Mbaye Ndiaye gol bi ñii di ay kàngam yoo xamante ne ni seen xam-xam màcc la ci wàllu analyse rawatina ci yoon wi tey ñu dalal leen dañ leen di bàyyi ñu nuyoo rek bala ñoo guddal sëñ Modou ñu ngi lay ziar. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Mor ñoo ngi lay fay bu baax du nuyu mboolem yi nga xam ne ñooy seetaan Sekhawgui TV ñoo ngi nuyu tey ziar bu baax di ci jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi tànn wér ñaanal sëriñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbenda suñu borom yàggal ko fi te mànd ak wér maa ngi nuyu mbokki taalibe yi ma bokkal plateau bi mooy sëñ Ndiaga ak sëñ Mbaye sëñ Mor ñoo ngi lay nuyu bu baax di ziar mboolem techniciens yi nga xam ne ñoo nekk ci Sekhawgui TV yëpp incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit mbokki taalibe ñu ngi leen nuyu baax di leen ziare di jiital nuyu bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. noonu la ñuy siyaare sëñ Amdi Modou Mbenda Fall di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di siyaare suñu sëriñ Massi Ahmadou Moukhtar di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di siyaare suñu naatoon na nga xam si moom lañ bokkal plateau bi sëñ Mun Njaay sëñ Mbay ñu ngi nuyu sëñ Mor mu tam bu baax a baax di nuyu waa Sekhawgui TV yëpp asalaamaaleykum. ziyaara bu baax a baax di la fay nuyoo di la jaajëfal itam di jaajëfal sëñ Modou Ndiaye ak sëñ Ndiaga mi nga xam ne ñoom lañ fas yéene àndal jotaay bi tey di jaajëfal bu baax a baax mboolem internet yi nga xam ne ñooy suivre Sekhawgui TV saa su nekk mooy ñi nekk ci biir réew mi ak biti réew di leen jaajëfal bu baax a baax fas yéene ànd ak yéen tey ci seen émission bi nga xam ne moo di kër gu mag ñu fas yéene ca waxtaane thème yu am solo incha allah. nekkul ni ay jëfam ak i waxam du ñëpp ci mën a gindiku looloo waral jotaay bii dañuy tàmbalee ak loolu sëñ Mun Ndiaye ku ne xam ne ne sëñ Mountakha barki démb boo Ndiaye rek ba fi mu ne sax mën naa ni moo nga Dakar ñëwagut sabab beeg jubluwaay bi lu ko waral ndax lu ci mission yi sëriñ bi la bokk wala maanaam ban analyse lañ ci mën a def ngir di dimbalee ko mbokki taalibe yi ñuy siifur sëñ Modou. waaw jërëjëf sëñ Mor loolu de xanaa mooy sëriñ Mountakha moom ku ne xam na ne jamono bii ñu toll rawatina bi Sénégal yëngoo nga xam ne ku ne xam na ne jamono yi jàll ay jafe-jafe amoon na ca bërëb boobu muy Dakar fa mu dem. nga xam ne mbooleem ci tund yi nga xamante ne moom lañ dëkkee muy Sénégal foofu rek moo ci amoon jafe-jafe yooyu mel ne ku ne xam ne déggoon na rajo gi ni mu bëree yi jàll mu mel ne xëy na luñ jàppoon la avant loolu di am waaye sëñ Mountakha moom ku ne xam ne ay jëfam ak i waxam ku ne xam ne lu dëppoo ku déggoo yàlla la te ci ay jëfam ak ay waxam te ku ne xam ne lépp lu mu wax moom sëñ Mountakha maanaam ñun ñëpp te dañ ciy teg bët rawatina li nawet bi jàll rek muy ndox nga xam bi mu tuddee ndox rek ku ne xam ne ñun waa Touba dañ koy doyal sëkk ba bëri na ci ñoo xamante ne ci lañ génn seen kër kon dafay mel ne Serigne Mountakha moom ay waxam damay wax ne léeg-léegi ismullahi azam la Dakar gee mu nekk nag dafay régler ji ay solution te ku ne xam ne Serigne Mountakha mooy solution. kon bu demee Dakar ci jamono ji nga xamante ne ku ne xam ne jamono ji jàll xawoon naa xat xaw a yéeme ca bërëb boobu di Dakar léegi nag Serigne Mountakha bu fa demee le Serigne bi waxoon ne lil Mountakha wa jaxati fi Ndakaaru daal loolu mooy tegtale ne ndax suufu Ndakaaru meroon na ay jamono mooy ñetti guddi ya fa Serigne bi fanaan nekkoon ko ci ay xat-xat nekkoon fa ci ay jafe-jafe moo tax nga dégg Serigne Mountakha naan lu suufu Ndakaaru meroon te boo fi sëñ bi ñëwee. bégg na ko tey ci mbégte moom nga xam ne dem gi mu fa dem loolu bégal na ko ak ubbi gi ñu ubbi Masaalikul Jinaan ak jëmmi Masaalikul Jinaan ku ne xam ne pàkk booba dafay mel ne sëriñ bi dafa doon xaar pour ñu defal ko fa jumaa kon tegtal ne sëñ Mountakha solution la te bëri na loo xamante ne saa bu duggee Dakar rek lu fa doon am bëri na loo xamante ne rek la wu na ku ne xam ne jamono yi jàll la fa doon am yëpp ku ne xam ne instant bii ñu toll nii déggutuñ ci dara mu mel ne jafe-jafe daal. xëy na yi nit ñi di am buñ gëmoon sëñ Tuubaa rek jàpp ci moom rek te xam ne mooy solution rek ku ne xam ne lii di am ci Sénégal yëpp du fi am ndax ñi ko gëm fii xam ne sëñ Tuubaa mooy solution
ñooñu amul benn jafe-jafe amul xat-xatu àdduna ku ne xam ne ne bu niru daraat ñoo ngi sant sëriñ bi saa buñ fuñ toll te jàmm moom kenn ëppale wuñu ko kon ku ne xam ne ne sëñ Tuubaa rek mooy solution bi kon li ñu war rek mooy jàppaat sëriñ bi gëm ko te wóolu ko yaakaar ko te xam ne rek mooy solution incha allah. macha allah sëñ Modou loolu am na solo lool mënutoon a ñàkk ndax ndeysaan moom say ay kàddoom daa sell te wax dëgg bëri ñu ciy jariñu waaw ndik noonu it dañuy jàll ci njaga ndax man bëgg naa xam dëgg maanaam Masaalikul Jinaan dafay mel ni maanaam waxtu wu année bi delsee rek lu mel noonu day maanaam day sax dàkk daal te ragal na defe nañ njort sax xalifa ku fi toogalati Serigne Touba it loolu des koy continuer yàlla na yeex waaye mu mel ni maanaam événement bu toll noonu ndax bëri na Dakar wala lu mel noonu ndax sax bu ma sañoon dama naan bu ma ko ñeme woon dama naan guléet est-ce que yu mel noonu njaga événement bu toll noonu ci suufus Ndakaaru ndax yow gisaat nga ko feneen beneen bis bu wuuteeg bis boobu. waaw suñu Mor ñu ngi lay nuyuwaat bu baax di siyaare di wax ci si boo xam ne bu xaw a jafee wax la waaye nag ñu jéem ci rek mu mel ni ndaje moom nga wax ne ndax mas naa am Dakar wala mosu ko am xëy na bu masee amit siiwut comme nii mu siiwee maanaam comme nii ñu koy defee nii ko sëriñ bi defee nii maanaam amewul noonu moom ndax loolu nag sëñ Tuubaa moo ko liggéey moo tax suñ borom jagleel ko ndax buñ fàttalikoo comme ni ko sëñ Muudu waxee ñetti guddi Dakar yi nga xam si moom la def yaakaar naa ne am na ay bay yum ci tënk ci saa sakatu saalikal mobita wa saalikal amina wa saboota taarat ilal jihaad bi almaahin maahi nafsin walakin sabaxani nooxin ne sëñ Tuubaa nee na buy fàttalikoo maam ñetti guddi Dakar men maanaam xelam du dem ci lu dul jihaad waaye nag bu ci demee rek maam rasulullahi moo koy delloo si mooy tax maanaam xelam nekkaat ci leneen waaye ñetti guddi Dakar yooyu mu defan nag moo tax suñ borom faye ko maanaam Masaalikul Jinaan faye ko nag mu am ndajem moo xam ne si maanaam ndajem Sëñ Tuubaa moo xam si kenn dootu ko am ci jamono kon yaakaar naa ne ndaje moom xëy na am na yeneen programme yi am ci biir Dakar waaye ndaje mu mel ni ndajem ñibbisi Masaalikul Jinaan muy immigration bi wala ndaje mi nga xam ne si Cheikh Mouhamadou Mountakha dina ko Dakar moom loolu moom yaakaar naa ne dootu am wala bu koy amet maam xel si Sëñ Tuubaa moo koy amal waaye keneen dootu ko amal moom loolu moom jaas na moom loolu daal lañ ciy wax gun aneta ndax waaw. macha allah jëwriñ Njaga loolu am na solo lool ni mu ko indee noonu daa am solo lool wax dëgg ndax ci analyse am rek mënuñu ci see xalaat leneen dolli ci ndax mel ni boo déggee kàddu Sëñ Modou Ndiaye moom it mu ñëw taftalu ci kàddu yi am na solo lool ñu leen di ñaanal suñu borom wéral seen xam-xam yàggal leen fi lool te nga xam ne ni ay ndaw lañ waaye ñu jébbal seen bopp Sëriñ Tuubaa lañ ndax loolu mooy tax sax ci sëñ bi see ci sëñ bi ba seen lépp di sëriñ bi mënuñoo wax leneen lu ci sëriñ bi kon luñ ci wax ñu gëm ko ñun waaw bu ko defee dañuy jàll ci Mambay Ndiaye Mambay nag ku ne xam na ni ku ko xam ko ci yëngu-yëngu média yëngu-yëngu audiovisuel bi ñu nekk tey doon ci nit ku am xarañ nit ku am fasaaxa ci loolu doon nit koo xamante ne nii waxtu wu nekk day dugg ci dëkk bi di wut ay information fi ñu beneen débat bi beneen tomb bi nga xamante ni bëggoon nañ ko yaatal lu ci mel ni jafe-jafe yi am ci dëkk bi ci wàllu santé ban jafe-jafe maanaam Touba ndax war naa mën a am jafe-jafe ci wàllu santé ndax mu mel ni dëgg-dëgg ay hôpital a ngi fi waaye est-ce que doy na loolu bëgg nañ ci Mame Mbaye tamit mu def ci analyse wax ci def ci jàngatam ndax gindi ci mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo ñu teewlu ndax nag jafe-jafe yëg nañ ni am na ci hôpital yi ci Touba ni mu amee fépp noonu la amee fii ndax barki Dembo Njaay rek dégg nañ fi histoire boo xamante ni am na fee ca jannatu maxwa ci médecin bu doon xeex ak koo xamante ni nii ab malade la fi indi ba malade ba làqu ba mu xeex ak moom ba matt ko ci nopp te yu mel noonu day am ci dëkk bi donte ni nag ñun dañoo dëkk ci dëkk bi yu bëri duñ ko fésal muy di ko médiatiser waaye bëgg nañ daal ñu wax ci ngir ñu am solution sëñ Mbaye.
waaw jërëjëf sëñ Mor maa ngi lay jaajëfalaat bu baax waaye itam di jaajëfal sëñ Njaga ci jàngat bu am solo bi mu def sëñ Modou Ndiaye itam noonu xam naa ni balaa ñuy ñëw ci question bi nga laaj dañuy commencer comme ñoom fi ñu daaneele rek muy Serigne Mountakha ak demam gi Ndakaaru Serigne Mountakha nag dama koy faral di wax lu bari nee naa leen moo fi Serigne Touba Cheikhoul Khadim te ndimbalu jaami yàlla yi la. defal na leen fa jumaa ñu mën di jaamu yàlla waaye tey yoonam bii nii jàngat bi ma ci njëkk a def mooy dama fa digganteeg sama benn mbokku taalibe boo xam ne journaliste la bi ñu waxtaanee mu ni moom li ko gën a yéem ci bis bi mooy jaaykat yi kenn ku nekk xam ne dëkk bi ak ni méttee waaye da ngay gis koo xam ne day jaay ay socc wala kii day jaay ndox waaye maanaam ni bis bi xéewalee woon ci ñoom ba kenn ku nekk mën a gis sa bopp ci ñëwug Sëñ Muntaxaa gi boobu maanaam da ngay yëg ni maanaam lii ndimbalu suñ borom dëgg la waaye itam liggéey Sëñ Tuubaa Seexul Xadim la ndax mbooloo mi fa daje woon bari na ci ay gox yu wuute lool ñu baree bari jóge fa ñëw teew si foofu Sëriñ Muntaxaa doon jëmm joo xam ne li ma wax sànq ni ndimbalu suñ borom la waaye itam muy jëmm joo xam ne dooni Sëriñ Muntaxaa da ngay gis sax tijaan yi dañ koy xëccoog murid yi comme si que daanaka doo xam sax affaire nu mu demee di wane seenu cofeel bu baax a baax ci ñoom waaye itam imaginaire bu baax a baax nga xool Sëriñ Muntaxaa jour bi mu demee Ndakaaru nga xool booba climat bi ni mu changé man comme li ma wax sànq am na ku ma fa dégganteel nee na ma maanaam Ndakaaru jour boobu wis na fa wis boo xam ni gëj nañ ko maanaam dund nañ climat boo xam ni gëj nañ koo dund foofee ca Dakar kon da ngay xam ne Ndakaaru am na gan waaye itam gan gi mu am mu du doon gan goo xam si ni daal gan gu woyof la kon Sëriñ Muntaxaa bu demee ba jóg fii dem Ndakaaru nemmeeku yenn ci mbokki taalibe yi nga xam ne am nañu cofeel waaye itam di taalibe Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim yu wér te léeg-léeg déplacé wu gi di jafe waaye itam ñoo amuk cofeel lool ci Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim buñ gisee jëmmi Sëriñ Muntaxaa ji waaye gannaaw bu loolu jàllee nga xool image yu Sëriñ Muntaxaa bi mu noppee bañ julli ba noppi barab bi mu toogoon mbooloo mi di daw di jéggi ngay gis murid yi nga maanaam da ngay gis ak cofeel ci murid yi goo xam ne du ma ni sax murid yi maanaam ña fa teewoon ñëpp ndax ku nekk nga fa woon da ngay gis cofeel gi ñu amoon ci ñoom waaye itam sëriñ bi li xëy na li yan bi di diis ci moom tëriwul nga gis ko muy joxe yitte ju mat sëkk di imaginel nga jàkkaarloo ko Sëriñ Muntaxaa mu yëkkati loxoom tàllal maanaam xoolal image boobu ak siñ bi kanam gu leer goo xam ne da ngay xam ni kii nii moom wax dëgg yàlla dafa wuyu turam kon xam naa ni bañ a guddal bu baax a baax waaye daal demuk Sëriñ Tuubaa demuk Sëriñ Muntaxaa Ndakaaru xéewal la ci mbokki taalibe ya fa nekk ci gis gi waaye itam xéewal la ci wàllum social ndax ginnaaw màggalu Tuubaa Ndakaaru mi ngi door a ab bés bu toll ne budul bis bi ñuy inauguré Masaalikul Jinaan bu fekkee bis booba tolloon na ni ak tollu ni Sëriñ Tuubaa dong moo ko mën a am ndax keroog bis bii nii moom gis nañ fa loo xam ne yaakaar naa yéemoon na Sénégal yëpp surtout ñi nga xam ne sax dañoo nekkul Sénégal nekk bitim réew maanaam image boobu yéem na leen lool ci mbooloo mu takku lool waaye itam cofeel gu nit ñi amoon ak yéene kenn ku nekk xam na ni murid yi ak niñ mel ci Sëriñ Muntaxaa xam naa ni pour bañ a guddal ci njëkkanteeg waxtu wi loolu rek lañ ci doon leeral li ci sama njaatige yi wax daanaka ëppoon naa dolli dara waaye xëy na day loo xam ne noonu la mën a doxe ñu jégglu ci bu baax a baax waaw léegi kon ban question nga waxaatoon maanaam Masalik bi man dama fay desandi ba tey ndax dangaa wax ci lu am solo ci loolu fàttali ma lu bis yu mel noonu en tant que tey gouvernement bi seen taxawaay foofu dafa mel ni jëwriñ ja nga xamante moo fa nekkal Serigne Touba di Serigne Bassirou Faye dégg nga ay kàddoom yooyu mu sant sëñ Macky Sall moomu sant googu yow nan la def. waaw kenn ku nekk xam na ni Sëriñ Muntaxaa day di dama ni Sëriñ Muntaxaa bu étranger ñi nga xam ne dëkkuñu sax Sénégal bu ñu ko mënoon collaborer ak moom danañ ko def ndax xam nañ ni Sëriñ Tuubaa mooy joxe nguur lu fi waaye am lu nekk Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim la kon Macky dana def lu tout pour bis boobu mu feeñ ci bu baax a baax ngir dana ko may benn image ndax def na lu tout pour def discours am ci kanamu sëriñ bi ndax vidéo yi mi ngi circulé waaye itam gannaaw bu loolu noppee ak lu mën a xew moom it dana góorgóorlu bu baax a baax ba wane ni bis bi feeñ na ci ndax comme li ma la wax maanaam murit moom foo ko mën a jaar ci wàllu alal baax na ci wàllu adduna baax na waaye boo ko jaaree ci Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim rek ci nu mën a doone da nga koy am moo tax gouvernement bi day góorgóorlu lu man waaye bis bu mel noonu itam
maanaam gouvernement bu Sénégal da cee war a gën a jàpp bu baax a baax bis bu mel noonu ndax maanaam économie gi réew mi maanaam ni muy suqalikoo ci bis bu mel noonu maanaam économie ni mu ci suqalikoo ndax yow imaginel ki nga xam ne da doon am problème mu jaay bagage bi mu yor jaay bi sax day doon problème mi murid yi da ngay gis koo xam ni mën naa bañ a soxla sax dara mais da koy jënd ci bis boobu kon da ngay gis que ni bis bi day dundal réew mi ci économique li muy dugal te xam nga ñi ngi wax naan maanaam màggal Touba li muy dugal ci économique réew mi amul beneen événement bu koy dugal ci économique réew mi kon bis boobu itam noonu la mel gannaaw màggalu Touba bis bu toll ne li mën a dugal ci économique réew mi ci benn temps bu ndaw ci pendant 3 jours def naa ne 3 jours yooyu noonu lim buñ xayma woon gouvernement bu xayma woon liñ mën a dugal ci économique réew mi moo xam ci ñi nga xam ne dañu yor ay frigo liñ consommé ci courant ñi nga xam ne dañu yor wàllum réseau liñ ci consommé ak yu bari lool liñ ci consommé da ngay gis que ni mën naa doxal économique réew mi léegi nag lu mel noonu bu amee cim réew heure buñ ko taxawalee gouvernement bi moo ci war a taxaw ci côté yëpp xam ne lii yëfam la waaye itam yëfu sénégalais yëpp la ndax ku nekk da nga ciy gis sa bopp tey boo duggoon Ndakaaru ci ngay yëg ni ñëwug Sëñ Muntaxa Ndakaaru ki dul ab murit ki dul ab jullit sax yëg na ci boppam bu baax a baax ci ñëwug Sëñ Muntaxa Ndakaaru ci fànn yu wuute lool nag ci fànn yu wuute fànn goo dugg gu nekk da nga gis ni nit ñi yëg nañ ñëwug Sëñ Muntaxa Ndakaaru kenn ku nekk moo xam ci sa yëg-yëgu xool moo xam itam mbir moo doon jaay ngir am koom-koom moo ci am jar gim jar wala itam ay murit yu la teral ci teraanga joo xam ne daal di nga yëg ni Sëñ Muntaxa ñëw na ci dëkk bi waaw voilà ba tey xam nga dama des foofu xam nga mag yi moo déggee say wax day mel da nga naan li mu def da koo def ngir intérêt wala da koo def ngir ak taalibe ndax it jaaduwut Alaaji Mbàkke yu fay sant Macky Sall ci kanamu sëriñ bi ci kanamu mbokki taalibe yëpp yu fa teew ne sax nag nee leen jërëjëfe sëñ Touba ñëpp wax ko mun a nee leen jërëjëfe sëñ Muntaxa ñëpp wax ko mu ne leen nag nee leen jërëjëfe Macky Sall yow loolu nan nga ko gisee maanaam ku toll di Mbàkke yu fay doon murit bañ ko xamee ak tey doon murit bu jaayante nag moom ban ndax maanaam loolu mu def nit lu ne dégg nga ko ci réseaux sociaux yi nag ñi naan intérêt la ñi naan sax addiya ji mu joxe Macky ko jox te ku xam Alaaji Mbàkke yu fay xam nga ni ba muy yor xaalis booba du gouvernement Macky sax nag wax dëgg yàlla léegi man boobu daal loolu daal bëgg naa ci lu leer ci sama bopp lu leer ci mbokku taalibe yi nga xam ne ñooy seetaan ndax Macky Sall intérêt taxoon wala ak taalibe gu wér la dund ba tax Mbàkke yu fay sant ko ci kanamu sëriñ bi. macha allah léegi bu dee côté boobu itam Mbàkke yu fay fan yi ni yaakaar naa ne mu ngi dégg loo xam ne xam naa ne du ma ni mas na koo dégg waaye itam bu ko déggee bariwul ndax Macky Sall moom pour wax mu leer. mooy sénégalais yu ci bari dañoo pare ci moom léegi nag nit ki da ngaa pare ci moom waaye kii nii Sëñ Muntaxa moo fi ñëw ñu bari Sëñ Muntaxa moo leen andi Mbàkke yu fay bi mu noppee mu sant bu baax a baax ak itam nag teraanga ku la ko defal nag da nga ko sant ci sa kanamu sëriñ xamal ko ni ko kii moo def lii te Macky Sall itam wax dëgg yàlla même bu dul Mbàkke yu fay toujours dañ koy dégg ci kanamu Sëñ Muntaxa muy sant bu baax a baax kii nga xam si ni moo di Macky Sall Sëñ Muntaxa itam léeg-léeg mu jël kàddug boppam santal boppam Macky Sall Sëñ Muntaxa léeg-léeg mu jël ci kàddug boppam santal boppam Macky Sall kon defal na ko loo xam ni sëriñ bi ci boppam sant na ko kon Mbàkke yu fay itam bu yëgee ni Macky Sall jàpp na ci bis bi wala def na ci loo xam ne warees na koo sant bu boobaa itam cant googu day jaadu ci moom mu daal koy biral ci kanamu sëriñ bi waaye cant googu nag ndax moom Mbàkke yu fay la engagé wala ndax da koo def loo xam ne dañ koo war a wax Sëñ Muntaxa mu sant yëgal ko ni ko maanaam Macky Sall day defal nañu loo xam ne warees na koo sant wala day cant goo xam ni Macky Sall dafa defal lii murid yëpp ñun ñëpp ñu war a maas ko sant léegi problème bi foofu la nekk ndax cant gi Mbàkke yu fay la engagé wala ndax cant gi Serigne Mountakha ci boppam moo ko war a santal boppam wala ndax ñun murid yëpp la Macky Sall defal ñu war koo sant ñu ci bari itam jàpp ni Mbàkke yu fay da koo sant ci cantuk boppam dañoo jàpp ni Macky Sall ak Mbàkke yu fay dafa am benn lien bu ñu am wala am lu ñu seq wala mbiri teraangay àdduna ba tax mu di ko campagnal foofu tat nag bul fàtte ni élection législative yi li ci des bareetul nga xam ni fi mu toll nii ñu bari seen xel day tee ci ni daanaka fi mu toll nii Macky Sall lu mu mën a def tey jii nii daanaka dañ naan waa ji dafa toll ci campagne ñu bari xalaat loolu waaye itam ñenn ci murid yi nag
ñoom liñ jàpp mooy Macky Sall dafa defal teraanga Sëñ Muntaxa defal ko Mbàkke yu fay santal ko boppam kon cant googa Mbàkke yu fay bu ko defee ñun mboole murit la ko defal kon ku fa teewoon tamit da nga wax jërëjëf Macky Sall léegi nag buñ demee ba toll ci lii nga xam ne ci lañ jëm muy élection législative yi buñ ci tollee moom kenn ku nekk daal def sa choix xool ka nga mën a woteel waaye daal cant googu moom Mbàkke yu fay def na ko waaye itam ba mu ko defee da koo yaatal ndax lam ci jublu woon mooy nañu ko sant ndax defal nañu lool nañ maase ñun ñëpp sant ko waral mu ni jërëjëf Serigne Touba ni jërëjëf Serigne Mountakha ñoom ñaar ñooñu moom ñun mboole murid ñoo ko bokk ginnaaw bi mu noppee nag mu ni jërëjëf Macky Sall am na ci ñenn ñu ko wax am nañu ni sax nit ñi waxuñu loolu dañ ni jërëjëf Serigne Mountakha waaye ak lu ci mën a xew moom xamle na ni Macky Sall daal moom sant na ko Serigne Mountakha itam jël na cantuk boppam sant ko te Serigne Mountakha kum sant Serigne Mountakha kum santal boppam moo bu jullit yëpp maase woon bañ a sant kooku Serigne Mountakha sant na ko te cantam googu day dugg ci mboolem cantuk jullit yëpp kon bu ñu ci des santee baax na bu ñu santul baax na waaye Serigne Mountakha moom ku ne dégg na mu santal boppam Macky Sall. ci événement bi. waaw ci événement bi. non même bu dul événement bi lu ko jiitu Serigne Mountakha santal na boppam Macky Sall kon lii nii buñ ci accès day mel ni. luñ programmé woon la événement bi Macky Sall participer ci wala mu jàpp ci ak jàppandal am ci ba Mbàkke yu fay yëg ni jàpp na ci mu war koo sant waat nag ci kanamu Sëñ Muntaxa sant ko itam ci kanamu mboolem taalibe yi fi toog. macha allah sëñ Bay xam naa dinaa ci ñëw ci sama jéego ñu mag yi nga xamante ni wax dëgg yàlla ñoom it seen jàngat day am solo lool cant googu Mbàkke yu fay sant Macky Sall ba tey dañ ciy des rek ndax lu mën a leer mat naa leeral doomu aadama yi ñuy teewlu daal. sëñ Modou yow cant googu cantuk lan nga ko jàppee. waaw jërëjëf sëñ Mor question boobu de mu mel ne xam naa liñ ciy tontu moom du gudd ndax ku ne xam na ne yoonu murit baaxoo nañ sant ndax loolu sëriñ bi moo ñu ko digaloon te nit ki bu rafetalee jëme ko ci yow li Sëñ Tuubaa digloon mooy li la war nag mooy nga sant ko sëriñ bi moo waxoon ne waxaay suma ahsanatil insaanu ilayka fa ahmatuhu bila tawaani loolu nag mu nga tàmbalee ci sëñ Fallu jaar sëñ Abdoulaat ba ñëw ci sëñ Saliou ñëw ci Alaaji Baara ba ci sëñ Siidu Moxtaar doog a ñëw yegg sëñ Muntaxa mu mel ne yoonu murit ñoo baaxoo sant ndax ku déglu surtout sëñ Abdoulaat ku déglu ay waxtaanam bëri na yum sant Abdou Diouf sëñ Saliou it bëri na yoo xamante ne sant na ci Ablaye Wade ba ci sëñ Muntaxa mi santal na boppam Macky Sall mu mel ne yoonu murit ñun nag suñu yoon wërta nekk ci campagne lay def ak campagne ut ndax Macky Sall defal nañu loo xamante ni boo ñëwee Touba gi am na dëkk yooyu dugg defu ko fa te bu ko neexoon mën na ko fee bañ a def du tee nag mu taxaw du tee nag Serigne Touba mën na koo taxawal mën na koo jaar la feneen waaye bu fekkee da koo jaar la ci Macky Sall it ñun waa Touba dañoo war a nangu dogal ne wala ñun murit yëpp dañoo war a nangu dogal ne ci Macky Sall mi la ko jaarale donte keneen nag campagne na wala keneen ku muy néewal doole ak yooyu wala leneen lu muy def ci réew mi ak yooyu ñun loolu suñu yoon wëru cee nekk li suñu war a nekk mooy lim ñu defal nag mooy li ñu war mooy bu fekkee dañuy jëfee ndigalul Sëriñ Tuubaa moo digaloon ne bu nit rafetalee jëme ko ci yéen sant leen ko comme dañ ko war a sant nag sant googu moo waral xëy na Mbàkke yu fay jël cant googu cant ko leneen loo xamante ne moo nekk seen diggante ñoom ñaar nag loolu moom ñun suñu yoon néew ci waaye ñun moom lim ñu defal moom ñun gis nañ ko te loola war nañ ko cee sant te loola mooy solos li nga xamante ne moom waaye leneen li nga xamante ne nag mooy seeq seen diggante loola moom yàlla koy xam ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa waaye ñun moom li ñu xam mooy te mën koo gis moom Macky Sall defal na yoonu murit lu rëy loo xamante ne war nañ ko ci mën a sant na Sëñ Muntaxa nag mel ci moom ba taxaw di ko sant ñun bu fekkente ne ndax mbooleem koo fi gis tey jii ci seen njiit la leen suñ borom di atte ñun nag Sëñ Muntaxa xëy na am na lu ko Macky Sall defal wala am na lu fu mu jaar ak moom wala am na lu mu séq ak moom ba mu war koo mën a sant comme niñ ko war a mën a sante ñun nag moo waral dañoo war a jaar Sëñ Muntaxa sant Macky Sall comme ni ko Sëñ Muntaxa sante ndax comme mooy suñu njiit te moom lañ yaakaar te moom lañ topp moom lañ gëm li nga xamante ne sant na ko Macky Sall war nañ ko mën a sant noonu kon bu Mbàkke yu fay taxawee ne jërëjëfe Macky Sall ñun war nañoo mën a wax jërëjëfe Macky Sall ngir comme bu fekkonte ne baaxut Sëñ Muntaxa moo naa ko bu ko wax waaye Sëñ Muntaxa ci kanam moom la ko wax comme wax na ko ci kanam moom rek ñun ñëpp war nañ ko mën a wax ngir waaye nag bu fekkente ne comme yenn nit ñi dañuy gise ne campagne la wala lu mu bëgg a jëlaat réew mi la wala yooyu falu moom ku fi falu boo warut a falu doo falu loolu moom loolu suñ borom noppi na ci
loolu moom jurut bu fekkonte ne maam ñun murid yëpp dañoo maase woon naan jërëjëf Macky Sall te waru fee faluwaat Sëñ Tuubaa waru koo fal du fi falu ndax Sëñ Tuubaa ku fi falu moo lay fal xam nga waxoon nañ ko ci ubbi Masaalikul Jinaan nga am ñu génn di teel waaye loolu moom Sëñ Tuubaa daa wax ne wa huwal qaahiru fawqa ibaadihi nga suñ borom wax ci alxuraan nee na neewoon na suñ Ahmadu Tafsir Sougou man la ko suñ borom teg sama loxo nee na ku ngeen gis tey jii jëmut ci man wala jubluwuma nee na man la neexut waaye su ma neexoon ma fanaan si loolu suñ Ahmadu Tafsir Sougou la ko Sëñ Tuubaa waxoon kon nañu xam ne Sëñ Tuubaa ku fi falu moo lay fal 2024 gii ñu jëm Macky Sall day jeexal mandaam day jeex bu wërta faluwaat ki du fi falu waaye bu fekkee moo war a toogaat ci réew mi dafay toog force ngir loolu suñu borom da cee nopp te inna Allaaha alaa kulli shay'in qadiirun ko te fa'aalun limaa yuriid la wax moom suñu borom ndax daa digle ci alxuraan xuppe bégle ñett yi moom la boole ci alxuraan ba pare taxaw fële ne fa'aalun limaa yuriid kon xamu ci la nga xamante ni moo war a xew ëllëg li war a xew ëllëg ak la muy def moom suñu borom loola moom la concerné daa am domaine boo xam ne ñun buñ ci bëggee dugg rek ci domaine yàlla la ñuy dugg loolu amul campagne amul dara 2024 gi Macky Sall boo waree jeexal loolu doomu aadama mënu ci dara ndax ku ne xam ne ni élection yi jàll ñëpp yaakaaroon ne Macky Sall day wàcc te la ko waral gis nga Sëñ Muntaxa ba mu ñëwee ci moom am na bëri ñu ñëw ci ñoom damay wax ne sax la léeg-léegi ñun murid yëpp ñun yaakaar Sëñ Tuubaa Idrissa Seck menam Sëñ Muntaxa donc la dóorut ñeneen murid yëpp bi mu ne xat fakk kabla xat ba safar la fa duroola wana fa jaay rek ba mu ko waxee ñun ñëpp dañoo jàpp ne Sëñ Tuubaa la gëm moom la ko waxee ñun ñëpp ñu ànd ak moom ñëpp moom la ñu wateel te teewul Sëñ Muntaxa ba Macky Sall ñëwee dana ko demal ci bari Sëñ Tuubaa nga ñaan fa sa soxla ba mu fa ñaanee soxlaam moom moo toogaat ko doon dóor toogut te mboolem ñun murid yëpp ñun la dóor rawatina particulièrement waa Touba ñun moom dañoo dóor ba tëdd suñ kaw te bayitu xaside moom wax moo waral mu dóor ñu kon ku fi falu Sëñ Tuubaa moo lay fal loolu leer la te amut si sikk sàkk kon suñ borom noppi na ci loolu incha allah. jërëjëf sëñ Modou macha allah kàddu yi am na solo lool mbokk yi kon ba tey dañ leen di fàttali rek yéen a ngi seen jotaayu kër gu mag nag nii rek lay demee ay borom xam-xam yu mag la ñuy toogal wax dëgg di def ay jàngat yu am solo ci yoon wi. bu ko defee sëñ Ndiaga yow maanaam ba tey ñoo ngi ci rek sant gi nga xamante ni sëñ Mbacke yu fay sant na ko sëñ Mbacke Sall moomu ci jëfam jooju mu def ca jumaayu Masaalik ba yow noo ko gisee. waaw jërëjëf jërën Mor santaat sëñ Mour Ndiaye bu baax ci kàddu yu am solo yi nga xam si tënk na ko ci wax ji nga xam si sëñ Mbacke yu fay wax na ko mu mel nit maanaam cant googu rek man dafa mel ni sunu cant ñun gu ñu war na sant moom la jël béral ko ci président Macky Sall donte que nag waree fam la def ndax lépp loo xam si maanaam ndaje la moo xam si moo xam yoonu murid la moo xam keneen bu ñu war a def état moo la wala en compagnie loolu moom waree fam la waaye nag ñun bu ñu wëlbatee ko watte xool diggante Macky Sall ak yoonu murid xam ne ñun war nañ koo sant ndax bu ñu xoolee tëli bi nga xam si moo wër Masaalikul Jinaan moom moo jëleen uniquement engagement ne moom moo ko jaayante da koy defar ak mboolem lamp yi nga xam si dafa wër Masaalikul Jinaan kon jëfalu ko kenn yoonu murid la ko jëfal parce que yoonu murid ñoom moom Masaalikul Jinaan kon bu wëlbatee koo diil engagement boobu def ko kon yoonu murid la ko defal tey sëñ Muntaxa la ko defal ma jëlaat ci beneen réalisation boo xam si def na ko fii ci biir Touba muy boo xoolee année bi mu njëkk a tooge ci assainissement mi ngi dugal 9 milliards ci assainissement bu Touba kon loolu waroon naa taxit waa Touba wëlbati ko santaan Macky Sall buñ jëlaatee beneen Ila Touba bi sax xëy na am na ay polémique yi yooyu waaye hôpital bu mag bi nga xam si yaakaar naa ne bokk na ci hôpital yi gën a mag ci Sénégal ba mu inauguré màggal Touba ba yaakaar naa ne lundi ba le passé commencé nañ ko yaakaar naa ne jëf jooju war naa tax yoonu murid santaan Macky Sall ndaxte ñun waa Touba ñun la ko defal parce que ñun ñoo ciy faju ji suñuy dooma ciy faje ji suñuy waajur ñoo ci faje suñuy rakk ci faje suñuy màgg ci faje kon loolu ku la ko defal yaakaar naa ne sant ak ngërëm war na koo def xëy na nag jamono jëm ko def xëy na moo indi problème muy jëm nañ ci campagne di waajal ay élection ak kiñ ko waxal waaye damaa jàpp ne bu fekkee te noonu beneen politicien lañ wax sant ko noonu mu sant ko noonu jëm naa ne kon polémique bi du am kon président bi nga xam ne si moom lañ sant mooy problème bi waaye ñun Macky Sall Macky Faye nag njëkkut a sant Macky Sall Serigne Mountakha mi nga xam si moo jiite yoonu murid moom moo njëkk a sant Macky Sall kon tey bu ko Macky Sall Faye santaatee ci kanamu Serigne Mountakha maanaam nañ jàpp ne
maanaam cantuk yoonu murit moom la dajale sant ko Macky Sall ci kanamu Sëriñ Mouhamadoul Mountakha man foofu laa koy jàppe waaye buñ ko jàppee nag ne kii moo wax li wala day indi ay polémique te bu fekkee woon keneen moo ko wax wala keneen moo ko sant noonu jàpp naa ne du demee nii waaw. jërëjëf sëñ Ndiaga loolu am na solo lool ndeysaan xam naa man it li ma ciy dugal rek mooy li ma sama naataango bi di ma tere ndax ñun ay présentateur lañ nekkuñu ay journaliste yoo xamante ne nii ndax journaliste moom ni ñu ko baaxoo xam mooy ku dem jàng ba kii mais ñun nag li ma ko waxee woon sànq ci bi ñuy tëj suñu lépp ci sëriñ bi la ku ñuy nax ñu ci sëriñ bi waaye nag ki fi sëriñ Tuubaa teg kenn mënu koo nax ni ko suñ mun Njaay moom waxee bi fi kenn jógee maanaam dóoree ñu ay baati xasida ñun ñëpp danoo doon ko fekk waaye sëriñ Tuubaa wan na ñu nekk yéen du ngeen doole ji fi mu ne yoonu murit loolu lañ xamut doole jaa ngi ci loxob sëriñ Muntaxa képp kum namm mu falu dina falu analyse yi nga ñu def ñun duñ ay politiciens mosu ñoo lekk dërëmub kenn koo xamante ne nii tey da ngaa bëgg ñu def ndax ñun ay jànkati xasida lañ waaye nag analyse bi ñu def lu maanu la mboolem ku fi toog bëgg maanaam defoo li sëriñ bi bëgg mu jële la fi mboolem ku fi nekk te def li sëriñ bi bëgg ñu bala fi ñun dey gis nañ ni Macky Sall moomu xàmmewuñ ko keneen ndax ñun doxinu système bi boobu ñuy wax ñun doxaluñ suñu yëf ñun ci sëriñ bi rek waaye nag ni ko Ndiaga mi waxee ana lim fi def ci dëkk bi niiwaana keneen def ko fi wax dëgg yàlla ba ci dañuy daal di profité dugg ci loolu rek ci wàllu santé ba ci hôpital boobu ñu ne defal nañu ko hôpital bi man de toog naag borom xam-xam bu mag mun nañu hôpital bi de waa Touba xamuñu ko lan mooy problème hôpital bi dañ koo médiatiser wut wala lan la parce que hôpital bu toll noonu boo waxee ne Dakar maanaam hôpital bu toll nii ci dëkk bi Touba à part Dakar Touba rek la am mais lan la fi hôpital boobu mën a nekkee ñuy xat-xatloo ci waa hôpital Ndaamaatu yi hôpital Jannatu yi hôpital yoo xamante ni dëgg personnel bi doyut dëgg maanaam maanaam condition yi nga xamante ni moo war a mate hôpital mat des na ñu am hôpital bu bees tàq bu mag toll ni mu toll jumtukaay yi ñu soxla ci hôpital yëpp nekk ca ñuy mën a jooy santé loolu bëgg naa ñu am ci ay njàngat si Ndiaga ba tey dañuy des ci yow ndax yow mi suluña loolu xañ na du ñàkk nga am ci xam-xam boo xam si Ndiaga. waaw sëñ Mor ñu ngi lay sant bu baax ci analyse bu am solo boobu nga xam si def nga ko ci lu jëm ci mbirum santé nga xam si dafa bokk ci sunu dund parce que nit mënul dox mukk lu dul dafa ànd ak wér kon doomu aadama bi buy dox faw mu ànd ak wér wala bu wéree déet mu am foo xam si ay bérébu fajukaay yoo xam si fa lay dem maanaam saytu fa wér gu yaramam suñ borom nag ñun dimbali ñun waa Touba ba ci ayug Macky Sall suñ borom dogal mu tabaxal ñu hôpital bu toll nii li may wax nag waxuma ko pour politique pour dara waaye dafay mel ni maanaam ñim fi teg ci dëkk bi ñi nga xam si ñoom la fi jiital ñoo defut seen rôle ba nit ñi comprendre maanaam jëf jim fi jëf ci mbirum santé parce que xëy na hôpital boobu moo gën a fees rek mais bëri na yoo xam ne si yuñ ci defaraat ci mbirum santé li ñu ci joyante la xëy na nag rëq-rëq du ñàkk a mën a am ci santé mais boo xoolee mi ngi ciy def ay efforts yu bëree bëri rawatina fii Touba parce que bu ñu xool ay case de santé moo fi aman yi ci ëpp boo xoolee Kër Ñang case de santé la woon Daaru Manaan ak yeneen mu dem maanaam dindi loolu fexe ba def ko poste de santé muy bu Daaru Manaan muy bu Kër Ñang muy bu yeneen parce que ay jamono buñ la masaa bindal analyse wala yenn wala échographie ak yooyu da ngay dem Ndaamaatu wala nga dem ci yenn jéemul wala yeneen kii privé yi doo ko faa mën a def mais jamono ji boo demee Kër Ñang mën nga ko faa def boo demee Daaru Manaan moo demee ci poste santé yëpp mën nga ko faa def sans nga déplacé wu kon loolu ay effort la yoo xam ne si mi ngi koy dox waaye dafa mel ni maanaam ñi nga xam ne si ñoo ko teewal ci dëkk bi maanaam lu ñu def ci seeni poos ak nu ñu def ba faloo rek daa mel ni moo leen tax a jóg waaye nag maanaam feesaluñ dëgg-dëgg maanaam jëf ji nga xam si mi ngi koy jëf ci wàllu social ci ay leneen ak leneen ay réalisation xam si def na ko man jàpp naa ne maanaam ñi dëkk bi xëy na mi ngi fiy perte ay élection mais bañuñu ko mais dañoo xamut nit ñi nag kuñ xamut da nga leen xamal buñ leen xamalee rek ñoom ñu comprendre lan moo xew waaye mbirum santé moom lim ci def ci man de bi ma fi juddoo léegi moom gisaguma ku ko def fii ci Touba
ku dul moom xëy na kenn ku nekk am nga loo fi def ndaxte kenn ku nekk boo ñëwee am na loo xam si suñ borom moom ngay dogal moom ngay tollool nga def ko waaye lim fi def moom amul benn président boo xam si jaar na ko fi def ko fi moom wax dëgg fa yàlla. jërëjëf sëñ Ndiaga Makhtar loolu am na solo lool macha allah mu mel ni xam naa bëggoon nañoo yaatal ci loolu bu baax waaye dinañ du ñàkk ñu defaat ko beneen jotaay ndax nag loolu te bëgg nañ leen sax seeti li ba hôpital bu mag ba incha allahu rabbi wane la fa am yëpp ci wàllu matériel ak yoolu incha allah loolu équipe bi moom jaayante na ko dina ko dem fësal ko xam naa prochaine bu ñu demee ba ñëw rek dinañ ci def jotaay bu yaatu invité ci ay borom ay médecins yoo xamante nii ñu maîtriser lañ loolu ñu waxtaan ak ñoom ndax ñun nag ay taalibe lañ dëgg-dëgg nag am nañ gis-gis am nañ xam-xam ci loolu waaye yaatuwu ci kon incha allahu rabbi ñoo ngi leen dig jotaay boo xamante nii dinañ ko jotaayandoo ay borom yi xam-xam ci wàllu santé ci dëkk bi fii incha allahu rabbi ba tey dañuy des foofu rek sëñ Bay xam naa ku ci kii rek sa kàddu gu mujj lañ liy laaj maanaam ñu tàggatoo waale ndax temps bi jeex na. waaw sëñ Mor ñu jaajëfal bu baax a baax waaye itam jaajëfal sëñ Ndiaga wax dëgg yàlla lim ci leeral moom itam am na solo hôpital bi nag comme li nga ci wax xam naa ni maanaam dañ koo desee fésal bu baax a baax ak itam ñu bari miin di dem ci yenn hôpital yi di fa jëlee ay jafe-jafe waaye itam yenn ci hôpital yu baree bari manqué moo xam personnel wala mu manqué itam matériel ba tax léeg-léeg ñu ci baree bari duñ sawar sax dem hôpital wala génn fii dem feneen la ñuy gën a sawar ka di dem fii ci hôpital yi di faju léegi nag kooku day jàpp ne li nga xam ne moo am ci hôpital yeneen hôpital yi loolu lay jàpp ni moo nekk ci hôpital bu bees bee kon da doon baax ñu médiatiser ko bu baax ba xamal leen ni hôpital boobu bu fekkee maanaam am nañ équipe bu doy bu fekkee matériel bu doy am na fa ñu daal koy médiatiser nag xam leen léegi hôpital bi moom matériel am na fi waaye itam équipe bu baax am na fi boo xam si ni ku fi ñëw danañ la taxaw niñ la war a taxawoo bu boobaa gars yi danañ gën a sawar bu baax a baax ngir mën a dem foofu faju waaye bu dee ki nga xam ne da doon dem moo xam ci yenn ci hôpital yi ne ci dëkk bi bu demee am jafe-jafe dugg wala bu demee taxawaay bi war ci moom du ci am wala bu demee léeg-léeg mu am problème hôpital yi léeg-léeg mu manqué ay matériel léeg-léeg mu manqué personnel ak yu mel noonu mu dund ko fa léegi kooku day jàpp ne li am foofu noonu mooy amaat ci hôpital bu bees bee te alors que mën na bañ a demee noonu léegi kon hôpital bee ni mu demee mooy am na loo xam ne bu ñëwee yow yaa koy jaay mooy gouvernement bi ñoo war na fay ñenn ci maanaam maison ci médias yi fi nekk ñu tournée spéciale benn spot boo xam ne genre publicité lay nekk ñu jàllale ko ci télévision yëpp ñu xam ni bu fekkee hôpital bi pare na ñu xam leen ni leen hôpital bi pare na matériel baa ngi fi lépp a ngi fi léegi nag ku ñëw da nga mën a faju ndax man fan yi rek la may door a xam ni hôpital boobu commencé na di liggéey kon daal médiation bi moo des pour ñu gën a xam bu baax a baax liggéey bi fi mu toll xam naa ne dañuy daaneel foofu suñu kàddu rek di la jaajëfal bu baax a baax sëñ Mor waaye itam di jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ngi doon suivre Sekhawgui TV ak seen émission bii nga xam ne bu bees la ñu fas yéene ko ànd ak yéen saa su nekk ñu tuddee ko kër gu mag comme ni ko sëñ Mor waxee sànq incha allahu taala danañ ci ànd ak ay borom xam-xam saa su nekk di leen andil itam loo xam ne bu ngeen ko seetaanee da ngeen ci mën a jariñu kon xam naa ne ñun dañuy tëjandi foofu suñu kàddu rek di ñaan suñu borom boole ñu defal jàmm wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. macha allah Mame Mbaye loolu am na solo lool tabarkàlla muy tàggatoo bu leer wax dëgg yàlla kon bu ko defee ba tey dañuy ànd ak yéen seen émission bi nga xamante mooy kër gu mag nag maanaam ñu ngi leen di wax ni leen lépp fi am incha allahu rabbi fas nañ yéene demal leen fii ci hôpital bi nga xamante ni moom la Macky Sall mi def ci dëkk bi wane leen ko wane it hôpital yi nga xamante jege nañu incha allah bu ko defee fas nañ yéene ànd ak yeneen i jotaay yoo xamante ne ni ay kilifa yu mag la ñuy toogal fi incha allah rabbi kon ñoo ngi leen di bàyyiloo xel ngeen ñu toppal suñu émission bi di kër gu mag ba tey suñ Modou sa kàddu gu mujj ci jotaay bi. waaw jërëjëf sëñ Mor mu mel ne xam naa ne comme ñoo ngi ci cappaandawu émission bi dañ koy tënk rek mu mel ne comme santé boobu nga xamante ni moo am Touba ñun moom liñ ci gis te xam ko ci mooy jëmmi santé moom dafay deltu ginnaaw bu baax a baax ndax ku ne xam na ne hôpital yi nga xamante ne moo ñu séq nga xam ne moo yi fi gën a mag ci Touba avant Macky Sall di defar hôpital bee nga xam ne hôpital Jannatu bokk na ci nit ñi gën a ciblé ak hôpital Ndamatou xëy na da ci am côté boo xamante ni ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk biir Touba di fi fajoo da ci am ñoo xamante ne sax ay innocent lañ leen di jàppe ndax Touba bëri na ñoo xam ne jàngun français bëri na ñoo xamante ni buñ demee ay médecin lañ fay fekk
ba ci garde bi ngay fekk ci bunt bi rek moom maanaam yaradiku gim lay njëkk a wan moo lay wane ne boo demee ba ci biir loolu ngay fekk ci biir hôpital ba. xëy na du ñëpp nag am na ay médecins yoo xamante ni xëy na mën nañu doon ñoo xam dañ fay joox waaye boo jëlee particulièrement bu dee médecins 100 lañ boo jëlee 75% yëpp dañu doon ay médecins yoo xamante ni par exemple seen i wax du neex dañuy yaradiku ba pare dañuy négliger malade. ndax man yóbbu naa fa malade boo xamante ni maa ngi ko fa yóbbu dafa damm defoon soog damm ci pooj la damm maa ngi ko fa yóbbu ay boori 21h toog nañ fa ba 23h ay 23h50 minuit moins 10 ñu koy doog a laal ci koo xam ne dafa damm nii lañ koy romb nii lañ koy xam booy bi dafa mujj yuuxu wax ca kaw ñu doo koy jël. loolu nag kon dafay wane ne suñuy santé dafa deltu ginnaaw parce que ñi nga xamante ne ñoo ñu war a faj ñoo jàng ba am xam-xam war ñoo faj ñoo ñuy négliger. kon fan la suñu réew mi jëm ëllëg loolu kenn du ko xam bëri na ñoo xam buñ feebaroon sax duñ sawar ngir dem hôpital ngir lañ fay fekk te ki la war a accueillir am na num lay kii yow sa jëmmi bopp doo sawar ngir dem fa nga jëm te ñoom ñoo jàng nee na ñoo am xam-xam kon seen xam-xam ba li may jàpp mooy dañ caa nay te sëriñ bi nee woon na képp ku nay ci li nga xam bala ngaa dee des na la nattu fa kullu man bihil mihi xat baxila fa innahu qabla al mamati yubtala kon dafay mel ne ñoom ñi ñu war a fekk ñoom ñooy négliger ñi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi te war fee fajoo mu mel ne nag léeg-léegi da ngay gis comme par exemple sama yaay wala sama papa du jàng français bu demee mën nañ leen bindal sax ba bindal leen loo xamante ni xëy na bokkut ak li mu war a demee ndax ticket bi ci bunt bi rek maanaam ni muy seere yow da lay jaaxal rawatina ordonnance yi nga xamante ni moom ngay jënd ndax da ngay gis koo xamante ni bu duggee ci hôpital bu génnee day jeexal tàkk bu fekkonte daa yoroon bit sa sax budget boobu noonu dootu ko mën a permettre pour mu liggéeywaat pour mën a daanuwaat doolam pour amaat leneen da ngay gis ñoo xam bu ñu duggee hôpital dañuy daanu bu ñu duggee hôpital bu ñu génnee dañuy daanu gis naa ko gisati ko ñoo xamante ne malade lañ fa yóbbu xëy na mën a am feebar bu garaaw dal leen buñ fa nekkee lu ma 3 mois wala 4 mois buñ génnee lu ñu yoroon ci xaalis day jeex tàkk bañ daanu ba ñu ci ëpp sax daanaka seen économie du demee noonu kon loolu bokk na ci li nga xamante ne day daaneel économie réew mi ndax ñun ñi fi nekk doon ay nit ay mala nekkun fi ay xar nekkun fi ay bëy nekkun fi mooy la say blaad waxoon na lu asamaan ak suuf ay nit a ko fi def nit ñooñu nag ñoo fi nekk nit ñooñu noonu bu ñu yoree dara saa bu ñu xëyee di tedd du yor dara loolu ku ne xam ne naqarewaayu réew mi du feeñ waaye naqarewaayu réew mi li tax muy feeñ mooy bu fekkee da ngaa war a feebar war a faju li ngay lekk baaxut ba pare nga war a feebar war a faju te bu fekkoon da ngaa liggéey 5000 4500 yi da nga koy fajoo loolu bokkut ci liy doxal économie Sénégal loolu day bokk ci li nga xamante ne day daane économie réew mi mentalement buñ ko xalaatee dañu xam ne lii day daaneel économie réew mi ndax mboolem réew moo fi gis économie ba jóg la koy bokk na ci la koy jógal mooy buñ feebaree seenum faj day yomb seenu lekk day yomb suñ feebaree seenum faj ndax ñaar yi moo bokk ci li nga xamante ne mooy priorité doomu aadama daa war di wér daa war di lekk saa bu bëggee lekk ak lekkam yomb loolu bokk na ci yi nga xamante ne mooy dundal doomu aadama te mooy doxal am réew yooyu nag su fekkente ne daa deltu ginnaaw daa daanu loolu ku ne xam na ne day tekk ne réew ma du jëm kanam hôpital bii ñu nga xamante ne nag moom la fi Macky Sall def muy hôpital bu bees bi xëy na du ma ne xëy na yëglewuñ ko bu baax waaye boo jëloon Touba bëri na ñu ko fi xamut muy hôpital Cheikh Ahmadou Bamba bi bëri na ñu ko fi xamut bëri na ñoo xamante ne hôpital bi xamuñ sax nu mu féete ba ci man mii xëy na jaar laa fa def waaye dugguma ci biir kon hôpital bi yoon la waa Touba gépp xam ne am na beneen hôpital fi am bëri na ñoo xam ne hôpital jéemul xamul nu mu féete te hôpital jéemul am na ay matériels yu fa am comme ni ko hôpital Janatu amee kon yoon la ñu xam hôpital yooyu nga xamante ne moom la Macky Sall def foofu te mu doon loo xamante ne waa Touba war nañ koo xam war faa dem di fa fajoo comme ni ñu demee ci yeneen hôpital yi ngir négliger gi am ci yeneen hôpital yi xëy na personnage bi nga xamante ne mooy nekk ci yenn hôpital yi suñ ko gisatut xëy na mën naa wàññi benn tension bi ñuy am ndax nit am na lu muy mbir nu muy bëree ci say bët yaakaar naa mooy waral la sëñ Mbay Jaxate waxoon ne ku jege ak dex doo xam àqi ndox kon loolu mooy waral yenn négligation yi di am bu fekkente ne hôpital bee nag ubbi na ba am médecin yu fa nekk te surtout ñu ngi leen di ñaan bu baax nag ñoom médecin yi nga xamante ne ñoom la ñuy fekk ñu gën a amaat yërmande ci malade yi nga xamante ne ñoo fay ñëw te gën a bayaat seen waar ci ñi nga xam ne ñoo fay ñëw ndax loolu moo tax ñu teg leen fa su fekkente ne malade bi nga xamante ne moo tax ñu teg la fa ñëw na ba egsi yow nga négliger ko kon lan la doon doyee yow defoo ko jëriñatoo fa dara mën ngaa bàyyi dem seeti neneen ndax loolu moo gën ci yow moo ëpp mu ci yow boo liggéey ndax lépp lu waaye doomu aadama war def ci kaw suuf
te mu doon loo xam ne da ngaa jiite ay nit war leen caa taxawal boo liggéey suñu borom doon la ko laaj ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi te ñoom ay njiit lañ te lañ jiite mooy dañoo jàng am xam-xam ñu teg leen ci suñ kanamu réew ngir ñu fajal ñu suñu doomu aadama soo leen négligé nag defoo loolu lan leen war a defal bu ëllëgee suñu borom dana la ko laaj ndax da ngaa doon sàmm ca la nga jiite sàmm bi nag mooy médecin bi nga doon malade bi mooy doon moom nga doon ab sàmmam sàmm boobu nga doon ci moom nag da ngaa war a lijjanti góorgóorlu ba saa bu ñëwee nga accueillir ko accueillir bu seddu xolam kooku day sawar ci bu ëllëgee bu amee góom sax da koy permettre mu ne naa ko yóbbu hôpital waaye am ñoo xam bu seen tànk xotteekoon bay lang sax benn ci man jërlu ma may dem hôpital ngir la ma fay fekk moo tax du ma ko jaral ndax dugal naa fa sama doom dem naa fa demate fa la ma fay fekk xam naa ne bokkut ci li nga xamante ni ndax boo demoon ci tubaab bi amu ca kon ñun nit ñu ñuul ñoo mel noonu kon loolu damay gëm ne lii xol yi doomu aadama yi xol yi ñi ñu fi teg ñoo mel nii waaye amut ci yeneen ñi nga xamante ne yeneen xeet yi nga xamante ne ñoom lañ bokkal doon ay nit lu mel ne tubaab yi ak ñeneen ndax boo duggee yeneen réew da nga gis seenum faj ni muy muccee ayib ndax da ngay gis fii ministre wala kenn bu feebaree médecin Sénégal yi dañ leen ciy xeeb dañ leen yóbbu ba Europe ñu fajoo ji fa kon loolu tegtal na ñun suñu fajum réew efficace te bokkut ci faj mi nga xamante ne moo gën ci àdduna bi te buñ sañoon ñu bokk ci ñi nga xamante ne ñooy faj mi gën ci àdduna te mën nañ ko waaye xol yi fi nekk moo xaw a xat suñu yaataloon xol yi góorgóorlu ci faj mi mën naa romb fii bu yàgg incha allah kon xam naa dañuy wàcc foofu kàddu gi di jaajëfal bu baax gars yi nga xam ñoom laa bokkal plateau bi sëñ Mor sëñ Mbaye Ndiaye sëñ Ndiaga di rafetlu bu baax liggéey bi di ñaan lépp loo xamante ne moom lañ bëgg suñ dëkk bi suñ Tuubaa dimbali ñu taw fee xal ñu ban am ko niñ ko bëggee di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ndax moom ak yàggam fi mooy suñu njariñ ñun taalibe yi ndax ku ne xam na ne fi mu tegaat taalibe yi suñ Tuubaa yi yoon wi mu ñu woo ndax ku ne xam na ne suñ Mountakha boo digloo ay kàddoom rek boo nekkoon yaafu sax da nga soññeeku ngir fa muy waxee ak lam lay wax ak la ngay dégg ci moom kon ku ne xam na ne ñun ñëpp war nañoo wér de di ñaan suñ Mountakha mu yàgg fi te ànd ak wér ndax loolu mooy suñu njariñ tey mooy suñu njariñ ëllëg ndax ñun ñi jamononte ak moom war nañoo góorgóorlu bu baax rawatina ci ak njub ndax njub googu mooy tax li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi ñu mën koo am loolu nag moo waral sëñ Mountakha di wax yenn kàddu yi léeg-léeg war nañoo mën a góorgóorluwaat bu baax day sant bu baax a baax fi ñu toll sëñ Tuubaa ndax lii am nii yëpp moom la hôpital buñ fiy tabax ak luñ fiy def ak yaakaar naa fii aéroport sax jombu fi lépp lu man di doon rek jombu Tuubaa ndax sëriñ bi ñaan na ko ndax wàccal bi daariye kal madina ba mu koy ñaan boo mel ne mbaara ko tiim ku ne xam ne Touba li fi am léeg-léeg nga dem biir Dakar wër fa dara doo ko am nga ñëw biir Touba fekk ko fi te sëñ Touba ko ñaanoon te moo ko liggéey kon ñoo ngi ñaan bu baax te mbooleem luñ fi taxawal rek mbooleem luñ fi wax rek bu dee daa dëng ñu xam ne mata dig doomu aadama lu ci jub ñu xam ne suñ borom subhanahu wa taala la maa ngi tub bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf sëñ Modou macha allah kàddu am na solo lool mu mel ni yàlla ñu suñ borom defal dégg ko topp ba lépp luñ namm ci jotaay bi sëriñ bi jàppandilal ñu ko ci barkeb sëriñ Touba mi nu yaakaar kon bu ko defee Mouhamed sëñ Ndiaga Mokhtar kàddu gi day daal di mujjee ci yow rek nga ñaanalaale mbokki taalibe yi ñi ñuy teewlu suñ borom defal leen ak dégg ko topp sëñ Ndiaga bismillah. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax ci jataay bu murite bi nga xam si def nañ ko te lépp rek nekk ay njëriñ di ñaan suñu borom defal ñu ak dégg ak topp te liñ fi wax lépp suñu borom defal ñu ci ay tawfeex ba mu jur saafara waaye comme li jëwrin mu njaay wax sànq rek ci négligence bi nga xam si moom moo am ci hôpital yi yaakaar naa ne moo am ci hôpital yi Sénégal yëpp muy da ngay feebar dem war a faju ñu négliger la ba boo moytu sax da nga ciy doxee ñàkk sa bakkan moo mel ne loolu hôpital Sénégal yëpp moom la xew moo xew feneen ak feneen moo xew ci ba ci suñu mbokk taalibe bi nga xam si fan yi yéen a ngi dégg ñoom tam ñu jot cee ñàkk seen bakkan muy fukki leer ak benn yu ñàkk seen bakkan ñu ngi mastewu seeni waajur bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom def leen may leen xol muñ te jox leen lu gën loolu ci barke Sëñ Tuubaa mu mel ne hôpital yi fi nekk fii ci Touba ndaxte buñ ne hôpital yu mag yi dañ naan ndaamaatu Matlaboul Fawzayni bu janatu Matlaboul Fawzayni bu janatu waaye boo xoolee Matlaboul Fawzayni bu janatu hôpital privé la du public wala boo jëlee ña fa état di fay ñu néew a néew la
la ca ëpp ci hôpital bi moo leen di fay léegi nag loolu lañ war na xool nu ñuy def ba loolu moom mu wàññeeku Sénégal bu baax parce que bu malade bi ñëwee dootuñu xool malade bi ak wér-gu-yaramam waaye xaalis bi malade bi indi rek moom la ñuy xool moo tax daanaka négligence bu fekkee xool nañ ne yow yoroo maanaam dañ leen négliger di leen négliger ba nga xam si da ngay mujj yàgg sax boo moytu ñàkk sa bakkan ngay def kon loolu bokk na ci yi nga xam si dana indi négligence ndax bu fekkee hôpital daanaka lu mat téeméer nit ñu ngi fay liggéey ñu jël ci 3 personnes rek état di leen fay li ci des lépp ñu bëgg koo jël ci ressources yi nga xam si état kii hôpital bi moom lay am su boobaa looloo tax faj mi day gën a seer loolu tax faj mi day gën a seer bi ci des bokk na ci sëñ bi nga jàpp nit di ko bindal ay ordonnance 100 000 200 000 300 000 ba bis ñëw kooko wàññeeku ñu lay laaj 200 000 wala 100 000 francs pour néew bi mën a génn suñu xoolaatal loolu kon dafay mel ne xoolatuñ maanaam wér-gu-yaramu doomu aadama mais xaalis bi doomu aadama bi indi rek lañuy lii kon maanaam loolu moom président bi nga xam si moo fi nekk muy Macky Sall na ko xoolaat bu baax ba li xew fee ci hôpital Matlaboul Fawzeyni ak yeneen hôpital yi nga xam si privé lañ mu bañ a xew ci hôpitalu Khadimou Rassoul bii nga xam si moom lañ intégré bu yàggut ba mel ba nga xam si faj mi dana yomb ci ñëpp lu waay mën a am boo demee mën a faju même boo yorul sax boo demee war nañ laa mën a jël faj la ba nga wér su boobaa ñëw wërbatiku da topp la li nga xam si moom lañ lay topp waaye bu fekkee yow bañ ñu laa laaj bal ñu laa laal rek sa xaalis dafa ñëw su boobaa nit ki bu fi indi woon benn feebar amaana ñaari feebar mën na koo indi mën na ko amaat ba mujj de yàgg ñàkk bakkanam rek kon loolu it nañ ci bàyyi xel bu baax maanaam ñu gën a jàppale nit ñi daal ci paj mi bu baax a baax a baax ndaxte ki yorul ñaar dërëm nga laaj ko 100 000 mu dem ba suñu borom dogal bakkanam rot nga koy laaj ay 200 000 pour néew bi rek mën a génn day jaral da ko war a jaral nag mu mujj leen bàyyee li sax néew bi ndax bu fekkee amul loo ko mën a jox rek loo ko mën a fayee lu dul laajaat ko xaalis moom leneen lay nekk moom kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ñu gën a jàppale nit ñi daal xam ne réew mi metti na dund gi seer na lépp metti na ñu ngi ciy lancé appel président mu gën cee jàpp bu baax lépp lu mu daan def daal ci mbirum santé loo xam ne ci Touba la jëm ñu ngi koy ñaan mu gën koo yokk xam ne hôpital bi baax na loolu waaye am na ñoo xam ne dafay sori ci ñoom ba nga xam si wax dëgg fa yàlla te demukaay yombut fii Touba te nawet bi mi ngi ñëw xam nga hôpital boo fekkee 100 francs nga war a paas dem janatu ñun la faaw nga paas téeméer dem hôpital Khadimou Rassoul da ngay obligé wu dem janatu kon demukaay ya fay jëm ak a ñëw na yomb ci nit ñi ba nga xam si foo taxaw mën a dugg dem foofa dem faju waaw loolu daal lañ ci amoon nañ ci wax ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xanaa liñ ci door rek mooy comme li jëwriñ Njaay dañ wax sànq mooy négligence bi ndaxte nit ki maanaam jikkoom rek ci jikko maanaam ci la nit di dugg ci lu ne ci lay génn ci lu ne ndax sëñ Baye Jaxate moo ko wax ne maanaam xarit jógal te xalaat àdduna tey li fi xew la fi aman ak ba woon kat dafa mel ni am na ak wuute kon lan moo xawoon bu njëkk mooy nit ki dafa daan doon gor su mat sëkk ba nga xam si lépp luñ ko jox muy ab liggéey maanaam ngoram du ko may mukk mu cee def loo xam si du yoon waaye da caa tegan ni ña dooni piir nag kon nit ñi pën piireetuñ ña dooni piir ñëpp a dem false yi rek fi des kenn wéerul kenn wóorul tey kanaa tuuti kon dafay mel ni maanaam ña wéran moom dem nañ daanaka sama classe gi rek ñoo fi des kon maanaam ni ñuy jëli waxi mag ñi di ci jàngataat suñuy dundinu tey jii dana tax maanaam ñu gën a mën a jariñu bu baax a baax ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ci ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba lépp lu mu yéenee liggéey suñu Tuubaa suñu borom kattanal ko ba mu àggale ko ci sagoom te ànd ko taalibe yëpp di ñaanal Sekhawgui TV suñu borom dem kattanal leen bañ àgg ci télé yi gën a kawe ci barke suñu Tuubaa sant nañ leen ñëpp gërëm nañ wasalaamaaleykum wa rahmatulah